asalaamaaleykum wa rahmatullah. allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin salaatan daahimatan bi dawaami mulkillah. mbokki jullit mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha ñu fi toogal Cheikh Ahmadou Bamba di ko ñaan yàlla na ko yàlla yokk aw fanam ba lim naal ci liggéeyal ko maamam ma ànd ko moom di jaay Cheikh Ahmadou Bamba. bu ngeen gisee jotaay bi it ñu ngi koy wooteel góor yàlla gi Serigne Omar Niane fii jëwriñam bi di Baye Amdi Niane mi nga xam ne si moom moo ko teewal fii ci Touba. bu ngeen gisee réunion bi nag li ko waral mooy waajal màggal gi mi ngi nekk le 25 décembre yam ak samedi soxna yi nag ñu ngi nii sën yu góor yi aussi ñu ngi nii danañ ci jox kàddu ku ci mel ne Serigne Dame Lo dëgg ma danañ ci jox ku ci mel ne sama nijaay Cheikh Niane Amérique ci sën yi la bokk ku ci mel ne sama bàjjan Fat Niane kasaalika sama bàjjan Nenne kasaalika kenn ku ci nekk wax fi nga jëmale sa woote ak sa programme nan la ñu def ba mën a màggal gu jag jaar yoon ban fekke ko ay déwéni déwén. asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi nuyu lu bari dañu siyaare bu baax ñu ngi mbokk jullit yëpp te ñaan suñu kàddu yi fekk si jàmm lépp te ñu sax kon ñu ko sëñ Mor waxee léegi ñu leen di woo ci bis bu màgg bisu sëñ Omar Niane ci ndigalu xalifaam di sëñ Moustapha Niane Kaolack ñu koy defee ci kër Baye Amdi Niane di jëwriñam ci teewaay ñëpp mboolem ñi xam ne ay sëtam lañ ay sëtaatam ñu góor ak jigéen ñu ngi woo mbokk jullit yëpp nag ci bis boobu ñu le 25 décembre ñu koy defee ci Paatar ci dëkkub benn lekkool dafa la liggéey Sëriñ Tuubaa ginnaaw loolu màggal gi ni ñu ko bëgg a doxalee ñu ngi koy fas yéene buñ xëyee ba 10 heures jot njàngum alxuraan ak xasida ci durus alxuraan ak jàngum kuréel dañ julli tisbaar ñu doog a wéyal jotaay bi bernde yi ñëw buñ si jógee conférence bi ba 19 heures ci diggante jokk bokk ak wax ci sëñ Omar Niane ñu ngi koy defee ci Paatar di ko yëgal ñëpp bëgg ñëpp teew ci ku ko man muy sët muy mbokk mu mën a jegewaay bu ma doon rek ñu ngi la ko yëgal di sàkku sa teewaay jërë ngeen jëf. bismillaahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar ci turu sëñ Moustapha Niane ci jëwriñ ji toog sëñ Amdi di suñu mag di suñu lépp ñu ngi leen nuyu yéetal ci nuyoo bi sëñ Mountakha Mbacké yal na ko fa yàlla yàggal lool te may ko wër ñu yàgg ànd ak moom ci liggéey bi teg sëñ Cheikh Saliou Mbacké di sama wasila ñu ngi koy siyaar di ko ñaanal tawfeex yal na suñu borom guddulu fanam wérélu ci rem ba loolu ñëwee nag ñu mbokk taalib yi toog fii yëpp ci jotaay bi tey jii ci li ñu fi dajale lépp mooy fas yéene màggal suñu maam ji tedd ji suñu Omar Niane ak njabootam bi yëpp xëy na sax li ma waroon li ñu fi jiitu lépp li ñu waroon wax yëpp wax nañ ko tax xanaa ndigal la rek ñu ne ma waxal te man xam nga mënuñu ma sax di wax ci mbooloo te ba mu wax dëgg yàlla dama noonu bi ma ñëwee damay toog rek déglu waaye nag ñii suñu xëtt ndigal ba tax na samay wax fi ma koy jëmale daal mooy ci ñun ñëpp nañu fas yéene bu bis baa ñun ñëpp ñu takk ko ñëw kenn ku nekk jàpp xam ni màggal gi sa màggal la mel ne jàpp ne moom boo ko toppatoowul rek mën naa sooxe ci wet bu mu doon rek amul nag joxe naa kii joxe na kii joxul ñun daal li ñu bëgg ñun ñëpp ñu xamante jàppante ndax màggal gi bañ ko tàmbalee bu njëkkoon bañ ko tàmbalee bari na ci ñoo xamante ni foofu lañ xamante xamuñu woon sax na ci maam Omar lañ sosoo wala ñun ku ci bari am na ci ñoo xam ne xamuñu woon ni ñoo bokk suñu benn maam comme yàlla dogoon nag mu amoon ay ndog-ndog ba mu taxawoon ñu yàlla dogoon ñu am
man koo tàmbaliwaat di ko fas yéene jëmmal kon waaye ngalla na ci ñëpp jàpp te góorgóorlu ci te bañ cee indi lenn lu ci bokk def ko ci teg ko ci sunna teg ko ci siraatu mustaqim ba ñu ko bëggee lépp ñu am ko ba am ci ngërëmul suñu borom am ci ngërëmul yonent bi am ci ngërëmul suñu maam mi tax ñu koy màggal kon nag yàlla na suñu borom boole ñu dimbali ba ñu mën koo màggale ñu ko bëggee ba mën koo mat la moo doon loo xam ne duutu taxawatu ba faw ba bu ñu fi jógee ñu ni suñu sët continuer di ko màggal ba ñu ko bëggee te tasee ngërëmul borom Touba ndax moom sëñ Touba rek la fi nekkaloon léppam sëñ Touba la ko joxoon léppam njabootam amul lenn lu mu desewoon sëñ Touba kon nag noonu mu koo joxe woon sëñ Touba noonu naan ñun ñii suñu borom dimbali ba ñu bokk ca loola bokk ca na mu joxe woon boppam sëñ Touba ñun ñëpp ñu bokk te rafet naa jot danañ ci bokk kon nag maa ngi guddal di jégalu te xam ne lu ci dëng rek sama doy waare tax waaye lu jub rek ak defar rek moo ci taxoon may wax. mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim mbokki jullit yi mbokki taalib yi moo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balaax di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa xalifa général des mourides li nga ñaan ko sunu borom yàggal leen wéral ko defal ko ak bëggam ni ñu ko liggéey Cheikh Khadim waaw di leen nuyu turu Sëriñ Moustapha Niane mi nga xam ne mooy xalifa suñu Omar Niane waaw di leen nuyu ci turu Sëriñ Amdi Niane mi nga xamante ni moo ko teew ci jotaay bi fii ci Touba waaw di leen woo ci bis bi nga xam ne moom la ñuy defal jàmbaar bi di Sëriñ Omar Niane muy le 25 décembre waaw muy bis boo xamante ne bii ne luñ fas yéene mooy ñu fees dell ci tudd yàlla ak julli ci yonent bi jàng alxuraan ak xasaayid ak dox bokk gi ak waxtaane ko ñu ci woo ñëpp bàyyiwuñ ci kenn waaw ñooñu ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw képp koo xam ne da ngaa sëri ci Sëriñ Omar Niane wala ngay mbokkum jullit bokki taalib wala bokk dëkkandoo ñëpp ñu ngi leen di woo waaw Sëriñ Omar nag jàmbaar joo xamante ne bisam lu ci waay def rek yaakaar naa ak yokk rek nga ciy jëlee ndax ku teel a nangul borom Tuubaa la jëf fa jëf ji wér joo xam ne ay jàmbaaram kenn natt léegi ñun jamonoontel ñëpp naw nañ ko kon nag kooku ku ci yàlla boole war ngaa xam sa bopp te xam ne bisam bi kon wuroo ko wane ak lenn kon daal ñoo ngi ci yooyu ñëpp di rafetlu teewaay ñëpp di ñaan yàlla suñu yëpp ak jàmm ñu defee ko li nga xamante ni kay njort waaw dañu cee ngërëmal sëñ bi waaw ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen siyaare ñun mbokk yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ñu jéggulu nag wax ji sax mënewu ma ko nag maa ngi woo ñëpp daal ci màggal gi góor ak jigéen mag ak ndaw maa ngi woo ñëpp suñu màggal maa Omar Niane gii képp ku ko dégg daal mën a ñëw wuy si te xam ne màggal gi moom ñun ñëpp daal suñu bopp lañ ko defal bëgg nañ daal ñëpp ñëw góor ak jigéen mag ak ndaw maa ngi jéggul ñu te siyaare ñëpp. salaamaaleykum wa rahmatulah yéen mbokki jullit yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal fekk leen jàmm di woo mboolem ku sotti ci xaali ñaan rek ñu ngi lay woo ci màggalu Maam Omar Niane bu ñaan ñu dugg ceeg bisimilah rahmaani rahiim doon ceeg alhamdulilah rabbil alamin waaw di woo képp ku sotti ci Maam Omar Niane daal ñu ngi lay woo ci màggalu Maam Omar Niane nga xam ne daal kenn defalu kenn ku nekk sa bopp ngay defal ndax maam bi mel ni mooy Omar waaw yàlla nañ ko woosi ci jàmm ak salaam la. asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi di nuyu ñun bokk ci ay nuyu ci dalal kii ci gën a bokk ci ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu te di leen sant ci seen taxawaay ak seen liggéey ndax lu mot a def lu ngeen di def parce que Sëriñ Omar Niane li ngeen koy defal de jar na ko. kon bu yàlla dogalee ngeen di ay gone jublu ci di ko def kon ñu ñaan ci yàlla liggéey bi ñu bañatee taxaw ba faw ci barke Sëñ Tuubaa Mbàkke yàlla bu ci am ndog am yàlla ci xéewal am yàlla ci mën am yàlla ci yokku am la Sëñ Tuubaa ñu leen di sant ndax mboolem ñu ci daje ku ci dul rek doom nga kon nag li ngeen taxaw di ko def lii di mat ñoo ko waroon di def te yéene ci taxaw di ko def kon nag ñu ngi leen di sant ñu ngi bëgg nag képp loo xam ne kii ab sën nga ñu ci woo bépp jullit bépp téere bi ñooñu ñu ngi koy ñaan di ñaan téere bi yëpp ñu doge ko ngir Sëñ Tuubaa mu màggal ko góorgóorlu ci te jàpp ci te xam ne seen maam rek lañ koy defal te jar na ko ndax Sëñ Tuubaa ko liggéeyal ba gisatoo
ka ko liggéeyal boo mënee dara maa ngi koy liggéeyal kon man la ma liggéeyal Sëñ Tuubaa kon nag soxla nañ ci dàkk ba faw te góorgóorlu ci bu leen ko bàyyi ñu leen di sant di leen ñaanal di nuyu sëñ Moustapha ma fi kaw la nga xam ne mooy suñu kilifa di suñu lépp yal na ko yàlla may wér yal na ko yàlla may yàgg suñ kanam loolu yàgg taxaw nii ñun day jëriñu rek la nekk suñu kanam waaye moom maa ngi sant sama rakk yi yëpp seen taxawaay rafet na lool yal na yàlla boole dimbali sant soxla yi itam daanaka liggéey boo doon fu ne soxla yaa ko man waaye képp koo liggéey la nga liggéey da nga ko jëriñoo kon nag yal na yàlla gën a dolli defal leen dimbali ci barke suñu Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma jërëjëf sant yi bu baax. waaw kon ñu ngi woo buntu kër ñaaneen yu mag yi ëtti ñaaneen yi li ko tàmbalee ci Samba ñaan ak famille ñi ngi ci lim waa Calaaga ñaan ñi ngi leen ciy woo ci bis bi waa Njàng Kodde ñi ngi leen ciy woo waa Ngunjura ñaan ñi ngi leen ciy woo waa Bedden ñaan ñi ngi leen ciy woo waa kër Ibra ñaan ñi ngi leen ciy woo ak buntu kër yi maam Omar ñaan yëpp ñi nga xam ne si buntu kër yu mag lan ñi ngi leen di woo ci bis bi samedi Baye Abo ñaan waaw Baye Abal ñaan ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo waa kër Alaaji Daam ñaan waa kër Baye Cheikh Xari waa kër Baye Serigne Seneba waa kër Baye Modou ñaan waa kër maam Serigne ñaan waa kër maam Modou ñaan yéen ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi ñu ngi leen sant di leen gërëm di sant nag waa ñaan général ca Mahdi ñaan nekk ci bopp bi ñoom ñooy filmal yi chaque année ñoo koy ñëw ca laaju ñu benn dërëm kon ñi ngi leen ci sant di leen gërëm xam ne yéen it nag ci kër gi ngeen bokk lépp loo xam ne si day am ci famille bi da ngeen caa war a teew. amiin allahumma amiin amiin allahumma amiin amiin yaa rabbal aalamiin amiin yaa rabbal aalamiin amiin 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 yaa rabbal aalamiin اللهم لا اله الا امين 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 يا رب العالمين امين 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 اللهم آمين آمين آمين